asalaamaaleykum waa Facebook na ngeen def maa ngi leen di nuyu ñëpp ku ci nekk surtout sama famille Facebook ak fépp bépp Sénégal ak foo leen mënti nekk waaye tey dama ñëwaat encore thème bi andiwaat ci affaire soxor bi mooy deuxième partie bi. donc da ngay xool gis nga soxor mooy loo xamante ni lu yéeme la bu ko doomu aadama di gànnaayoo fopp foo dem musiba nga fay anti te boo xoolee gis nga même à commencer par suñu dëkk on se dit les Sénégalais ñun pour ñun yaakaar ñoo gën ci xeet yi man gis naa samay commentaire ñoo xam ne ñun ñoo gën ci xeet yi mais yàlla ka xam ku gën alayhi sallahu bi ahkamil hakimin yàlla wax na ko ci alxuraan il est le meilleur des juges tey munoo yow taxaw ne yow yaa gën yàlla moo xam ku gën xoolal par exemple da ngay xool même ba ci animaux yi xoolal même animaux yi bu ñu nekkee fenn mais bu da ngay gis mu naat mu am ñax yëpp ñu toog foofu di lekk bu dem ba amatul dañuy émigré ñun lu tax ñu émigré même yonent bi sax dafa émigré ñun lu tax ñu émigré parce que Sénégal ci boppam moo dem ba xam ne metti amatul dara foofu ñëpp génn dem seen yoon ñu nekk à l'extérieur xool di ñafe di wut parce que yéen ñi gis nga même yàlla muy wax ci mbiram yërmandeem gis nga yërmande yàlla na boo xam sama yërmande xoolal ci dëkk yi yenn yi day taw yenn yi taw xoolal ñun Sénégal la nga gis mu am saison des pluies 3 mois mais fii nii man Amérique bii ma nekk nii amul saison des pluies amul fii chaque jour mun na taw wala chaque 2 jours wala chaque semaine wala chaque mois ma ne la taw amul bu ko neexee la yàlla taw donc nga xam ne yàlla xool li mu leen wàccalee yërmandeem parce que ndax baax bëggante seen biir mais ñun soxor bu ñu am mais amul fenn te loo xam te ne amul benn njëriñ ba pare c'est gratuit ñu la koy may nii alors que bu ñu bëggantoo suñu biir dinañ mën a réussir donc nit ki lépp looy di gis nga yàlla sax mu ngi wax ci alquran mu ne ci surtout Allah wa nafsin wa ma sawaha xoolal ru yàlla mu ko sàkkee fa alhamaha fujuraha wa taqwaha maa ko def mu gëm yàlla wala mu ñàkk gëm yàlla xarafala man zakaha taxe na ki nga xamante ni da koo noot waqat xaa man da saaha tarsu na ki nga xamante ni dafa topp ci ci bànneexam donc boo xoolee ru lu bon rek la bëgg waaye yow mi nit yaa ko war a noot nga xoolal nga def lu baax dafa am solo moo tax gis nit koo gis muy def lu baax rek ngay mën a am donc ñun ñoo war a changer dara new ci mën ngaa toog seytaane ruux la ba nga soppeeku wala nga nekk nit ku bon waaye yow yaa jëm ba ci biir nga xool nga xam ne lii ngay def ni baaxul nga bàyyi ko sa diggante yow yàlla nga xam ne un jour di nga nekk sa bàmmeel yow donc yaa koy wéytu donc nit ki ñun dañoo war a xoolaat suñu bopp en tant que sénégalais man du ma généraliser mais dama la plupart lii moo ñu ndóolal te dafa ñaaw ñu nekk doomu aadama ba war a bëggante suñu biir di soxorante di iñaan di liggéeyante yooyu yëpp man dama koy gis ay nit yoo xam ne dañ lay gis xam ne yow yaa ngi am place bu baax ñu liggéey la nga bon liggéey la nga dof carrément sànku complètement wala nga gis ñoo xam te ni bon dem la ba nga xam te ni même sa collègue sax da nga koy xool di ko iñaanee sa roumène nga koy xool di ko iñaanee mais ay xeetu soxor yoo xam ne barke rasulilah man damay toog ba si yàgg ma ne ñii yaakaar naa xol yu ni am bañ a julli sax moo ko gën parce que bu fekkee da nga ne da nga gëm yàlla comme li ma wax rek nga gëm yàlla ba pare gëm yonent yi ba pare di def yenn affaire yu soxor yi barke rasulilah jarul sa ngay julli sa julli yàlla ci boppam moo ko doon nangu dana la ko lemaat ba mu jekk ndànk jox la ko nit koo gis da nga war a baax am yéene gu baax ci doomu aadama gis nga alal li mu mel mooy dafa mel ni ab njamalaay ak mbonaat mun nañ nekk fenn di lekk ñax tant que njamalaay bi mu ngi yem ci kaw xam nga njamalaay dafa gudd moom ci kaw rek la mën a nekk mënta lekk li nekk ci suuf tant que njamalaay bi mu ngi toog ci kaw di lekk lépp lu nekk ci kaw mbonaat bi tamit yem ci li mu am nga xam ne moom lu ndaw la lu suufee la ñax bi si suuf rek la mën a lekk donc mën nañu bokk alal te di ñu ngiroo di ñu ngaayoo donc àdduna noonu la mel ku ci nekk loo am nga yem ci loo am yàlla noonu la ko doxalee dafa am nag séddale yàlla am séddale nit yàlla tey par exemple damay jox exemple yàlla bu ma joxoon léegi 100 000 francs ne ma am 100 000 francs mi ngi nii séddale ko man ak Modou damay jël 50 ma jox Modou man ma jël 50 000 loolu mooy séddale nit mais séddee yàlla bu amee 100 000 mu ne ma Mohamed ak Modou day yëkkati 70 000 jox Modou jox ma man 30 000 donc yàlla noonu lay séddale day jox ñii ñu bëri jox ñu ndaw ñee mu xañ leen parce que moo xam lu tax tey di nga gis ay ñoo xam dañoo soxor yàlla xam ne kii boo ko joxee 70 000 moo tax du def lu baax mu gis kii nga xam ne dafa baax mu ne xaar ma jox kii 70 000 jox kee 30 000 donc y a des raisons yoo xam te ne yàlla rek moo ko xam doomu aadama xam ko donc nit dafa war a yem ci li mu am te bañ soxor te yaatal ñëpp mbëggeel rek la nit soxla ak yëg ko li gën a garaaw ci li doomu aadama mën a def ci àdduna barki rasulillah mooy xeeb doomu aadama ku jàng alxuraan ku ne xam nga ko xeeb doomu aadama mooy lu gën a yéeme ki nga yaakaar ne moo réussir ëllëg moom ngay gis mu réussir ki nga yaakaar ne moom nga demoon na ba am nga yaakaar ne kii dootul ñàkk ba mukk kooku ngay gis mu ñàkk donc ñun gis nga lii ñu tax ñu ndóol mooy lii kese la
soxorante bi iñaan bi am suñu diggante la ñu war a bàyyi di ànd te yàlla tax bëggante te yàlla tax soo mënee dimbale sa morom nga dimbal ko soo ko mënul soit franc ne ko carrément mënuma moo gën voilà boo ko amulee amoo ko amul problème mais iñaan ak soxor ak liggéeyante ak bañante ci xool nit ñi ba mu neex la nga ne kii neexuma loolu soxor mënta weesu loolu ba pare nga yaakaar ne yow loolu di nga mujj bu rafet barke rasulillah doo mujj bu rafet donc ay sénégalais lañu dañu war a bëggante suñu biir di yéenante jàmm yàqaluñu dara tubaab yaa ngi ni tey ni yàlla mel ne leen àdduna ak li ci biiram te tey ñun mi nga xam ne suñu genre nga xam ne on est des vétérans def nañ fi presque 19 ans gis nañ nekk te ñii seen xol bu baax ak seen xol bu rafet ak jàpp leen ci seen biir moo tax yàlla jox leen nii mais Sénégal da ngay xool même da nga fay nekk sax nga am talent wala nga am lu baax wala nga muus gars yi duñ la ko wax dañuy bàyyi ba nga dee sax après nga door a gis gars yi fu ne ñuy toog di la tàgg mais ba ngay dund duñ la ko sax wax man de xaw ma kante mais man rek koo xam te ne saa ba muy metti ak ba may amee ay talent yow gisoo ko wanoo ma ko mais su ma demee ba am wala ma demee ba dee man bëgguma nga taxaw li nga may wan woo ma ko ba may dund donc ñun loolu la ñu war dañu war a di suqaat xel yi moo tax may génne vidéo yi nii comme ça ñu gën a mën di yeewu maa ngi ci gis ay askan yu bëri samay askan waxuma sax samay askan man donc mais képp koo xamante ne africain nga yaa ngi déglu si message mu lay amal njëriñ mais àdduna lii la loolu kese la wala di xalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan jëf ju rafet moo am solo donc ñun nañu xoolante bu baax suñu biir te yéenante ku ci nekk jàmm ak salaam àdduna amul solo loo gis day jeex tey mu metti suba mu neex waaw tey nga wér suba nga feebar tey nga am suba nga ñàkk àdduna loolu kese la tey nga dund suba nga dee donc loo gis circonstance ak sénégalais fu waay mën a ne situation boo mënti am bul découragé jamais xam ni lii lépp ay séance la àdduna lépp ay séance la lépp après mooy jeex da ngay toog nekk si ay circonstances yoo xam da nga yaakaar sax lii du jeex da ngay dem ba ci àdduna nga xool nga toogal nga ne maa waasee ku ma ne man dinaa génn situation donc mu ngi ne kon dara ca ñaawoo àdduna fii daw ci dafa jeex ba pare jeex na ba pare donc nañu jëflante lu baax di ànd te yàlla tax bëggante bàyyi soxora beeg iñaan beeg joxe ay fausse information man fen man jaxase man jëw ñun moom xaw ma kande mais ñun suñu dëkk moom bu ñu daal doon jox affaire jëw ak ñun sax lijjanti problème jàmbur barke rasulullah ñoo nekk numéro 1 ci monde bi ndax mën a lijjanti problème mu jàmbur ak mën a jëw te loolu noonu temps boobu ngay jël sax da ngay xool temps boobu ngay jël yooyu yëpp di ko def amul la benn njëriñ boo ko jëloon def ko ci xaalis wut ko liggéey da nga gis di ngay tekkee mais di ko def ci ay loo xam te ni amul benn njëriñ ak di yàqal doomu aadama nañ delluwaat xel yi te bëggante te yàlla tax àdduna amul solo bu ñu naan àdduna amul solo mooy àdduna loo gis dafay jeex donc nañu bëggante man je lance un appel à tout le monde ak képp kuy sénégalais képp kuy musulman képp kuy chrétien képp kuy juif ku mënti doon ñu ñëpp ay doomu aadama lañ dañu war a bëggante te yàlla tax ñu ànd te yàlla tax ñu jàppalante te yàlla tax waaw nga ni nga yéene sa bopp ni nga bëggee sa bopp noonu ngay bëggee doomu aadama nit ku baax noonu lay def donc tey fi laa ko yemale incha allah ci deuxième partie ci affaire Sokhor incha allah dinaa ko gën a yaatal bi laa leen di jox pour le moment incha allah maa ngi leen nuyoo ñëpp ku ci nekk sa tur sa sant di la ñaan ak gudd fan ak wér gu yaram lépp lu waay di wut ci àdduna ak foo leen mënta nekk yàlla na leen ko yàlla defal ba nga xam te ne boo leen ñibbi si Sénégal ngeen réussir am ndam ku leen xool ñee leen ci barke Seydina Mohamed waaw donc maa ngi leen nuyoo ñëpp di leen jaajëfal incha allah ba beneen